waaye Abraha ba mu départ di ñëw la leen jaaxal mooy seen ñay wa moo yàggal yoon wa ndax ñay wa dafa lànk ci Muxammis ci la bañe ci xur woowu lànk ne du dem ñu dóor ko ñay wi bañ te kat moo doon ñay wa gën a rëy mooy jiitu ñay yépp topp ci ñu dóor ko semi marto ci bopp bi ñay wa bañ ñu jël weñ jam ko ci biir bi ba muy nàcc yëkkati ñay wi bañ suñ ko jëlee jubale ko Yaman ñay wi daw buñ ko jubalee Saam mu nangu buñ ko jubalee Mashriq mu nangu waaye buñ nee Màkka rek mu bañ daldi góor moom daal nangu naa jublu fu ne ba mu des Màkka ndeke boobu am na lu ko yàlla déey moom ñay wi moo di ne bul bokk mukk ci ñi nga xamante ni dañuy jóg pour fexe màbb sama kaaba gi yow ñay wi maa la bind man yàlla te kat gëm nga ma gëm gu wér kon bul bokk ci lii moo tax ñay wa bañ foofu rab xam na fa lu nit xamul rab bi moom xam na ne yàlla moom kaaba gi xam na ni itam yàq kaaba gi crime la boo xamante ni kenn xamul lu mu toll yàlla xamal na ko moo tax lànk na dóor nañ ko marto bañ na jam nañu ko bañ na bu ñu ko jëlee jubale ko Yaman mu nangu buñ ko jubalee Saam mu nangu buñ ko jubalee Mashriq mu nangu waaye Màkka mu bañ ndax jublu Màkka nag jëm ca Kaaba ga bàkkaar la ci moom mu bañ ndax Abraha dafa gis ne Màkkaa ngi teddee ci Kaaba googu di Kaabatullahil musharrafa mu gis at mu jot ujaaj yi di yokk at mu ñëw rekk gën a ëpp ay ujaaj at ma weesu loolu jaaxal ko mu ne kon moom na tabax benn kaaba goo xamante ni bu ko tabaxee dana ko rafetal ba xol yépp danañu wëlbatiku ñëw ci kaabaam googu ndax kaaba gële nekk ca Makka kaaba la goo xamante ni rafetul or ya bariwul liggéey ba taaruwul kon moom bu defaree kaaba gu taaru dana xëcc xol yi waaye moom Abraha dafa juum li tax mu juum moo di ne xamul ne diine du lix diine du lix ba tax na réere googu mu réere ne rafetaay taxul nit ñi jóg jëm màkk waaye ndigal a tax ndax ci waxtaan wi weesu yàlla moo digal suñu maam Ibrahim ne ko wooteel soo wootee dana jotal woote bi ba ñépp danañu ko dégg te ku ko dégg itam soo wuyoo da nga wuy ji moo tax Màkka ku fay dem doo fa demee sago ndax woote yàlla nga wuy ji Abraha nag foog ne moom bu defaree kaabaam nit ñi danañu bàyyi kaaba gële moo tax yow jullit bi bul waru mukk ba foog ne diine mu ngi ci mbasin bu rafet déedéet bul foog ni itam diine mu ngi ci kër gu rafet walla oto bu rafet diine nekkul ci rafetaay soo dee comparé fu yàlla nekk ak fu yàlla nekkul bu ko xool mukk ci taar ndax li yonent yi di bari yépp ñi ci am alal bariwul soo limee yonent yàlla Yuusuf lim Daawuda ak Suleymaan daanaka Ayuba nga cay teg te moom itam alalam jooju indil na ko coono bu rëy ndax yàlla mujj na ko ca teg nattu yonent yi li ñuy bari yépp daanaka ñi ci am jéggiwuñu juróom wala sax matuñu juróom ñi ci des ñépp ci ñàkk lañu dund kon boo ko dee xool day mel ni yàllaa ngi ànd ak way ñàkk ñi
moo tax Abraha juum foog na ne alalam jooju moo koy jox pouvoir ndeke am na beneen pouvoir boo xam ne pouvoiru baatin la du pouvoiru zahir. mu defar kaabaam googu tabax ko ci yaman ci dëkk bu ñuy wax Sanaa tuddee nag kaaba ga Qullays mu di benn église. bi mu ko tabaxee yéeme na ndax lépp luy taar rekk def na ko fa. Abraha buur la bu am doole waaye am na beneen buur bu ko yilif. buur boobu mu ngi ca Najashi mu ngi ca Éthiopie ñu koy wax Najashi. mu bind ko lettre ne ko inni qad banaytu laka ayyuhal maliku kanisatan lam yubna misluha li malikin kaana qablak. mu ne ko yow buur man kat tabax naa kaaba benn église bu yéeme boo xam ne mësuñu ko tabaxal benn buur bu la jiitu. mu ne ko itam te noppiwuma balaa ma bàyyi ñépp danañu fàtte Makka di aj si fii ci Yaman ci Sanaa. ba mu ko defee ba tabax ba pare nit ñi di ko fa romb dem di aji Makka ak la église ba di rafet nit ñi di ko fa romb dem di aji Makka kenn jàddu fa. am na ñoo xam ne sax seetluwuñu ko ndax xam ne dafa nekk ci caaxaan. ba mu demee nag ba ñëg ci loolu ci la nekkoon li fi sës moo di ne naa màbb kaaba Makka googu su ma ko màbbee nit ñi danañu faale sama église bi. bi ko arab yi déggee rëyal nañu mbir moomu tiit nañu ca dépassé na leen. ñoom ñëpp ñu daldi gis ni kon jihaat ak Abraha moo fi sës. waaye gannaaw ba ñu seetloo gis nañu ne Abraha kenn attanu ko ndax doole ji ko yàlla jox ci soldaara ki arme ñoom attanuñu ko. ñoom ñu daldi toogu ñàkk pexe. Abraha jóg na daldi wàcc préparé nag benn armée bu rëy fukki ñay ak ñett nga ca te buur boobu ñuy wax Najashi nekk ci Éthiopie yónnee na ko benn ñay bu rëy bu ñuy wax Mahmoud. moom la Sidi Hadji Malick Sy wax ni mahmuduhu fa abul abbasi kunyatuhu maanaam ñayam wa Mahmoud la tudd waaye abul abbas leen ko doon dàkkantale. arab yi nag ñoom la leen jaaxal moo di ne ab xare mosuñu caa xam ñay. xare daal xam neen ci ay gëléem xam neen ci ay fas waaye xare bu ay ñay am Abraha moo ko njëkk a def ci àdduna. mu jóg nag dëtmali Makka pour nam màbb kaaba ga. loolu la góor gi wax ne yaa wayla abrahatin dallat makidatuhu id ma yasuuqu fuyulan qaasida alxarami. mu ne woonaa toskari Abraha yal na yàlla sooyal pexeem ndax pexeem sax sànku na ba mu jógee màng ay ñay dëtmal Makka pour nam màbbi kaaba ga. Abraha mu ngi ci yoon wi waaye am na benn waay ju jàmbaar ju ñuy wax Zu Nafr génn na moom itam ànd ak ñennat ci kilifay yaman yi ak seeni buur. lu tax gis na ne Abraha mii bu ñu ko bàyyee dana màbbi kaaba ga te loolu wax dëgg yàlla crime bu rëy la. mu ne kon nag naa jaay Abraha sama bakkan. waaye ba mu jàmmaarloog Abraha di xeex Abraha gañe na ko rey na lu bari ci soldaaram daal di koy jàpp nag prisonnier bi mu ko jàppee nag
la mu namoon moom Abraha mooy rey ko. buur bi ne ko ayyuhal malik laa taqtulni fa innahu asa an yakuna baqaa'i xayran laka min qatli. mu ne ko yow buur bu ma rey dimbali ma rekk nga bañ ma rey ndax xam naa ne rey ma ak bàyyi ma ma dund ñoo yem ci yow kon nag maa ngi lay ñaan ci sa mbaax nga may ma rekk ma dund nga bañ maa rey. ñu ne Abraha ku lewetoon la mu daal di koy baal waaye nag daf ko tëj. kooku moo di Zu Nafr moo njëkk takk xare jàmmaarloog Abraha pour dogale ko mu bañ a àgg mag waaye foofu la Abraha mujje ak moom. am na keneen ku ñuy wax Nufayl ibnu Habib al-Xathami moom itam takk na xare dogale Abraha waayante itam Abraha jaar na ak moom fa mu jaaroon ak Zu Nafr ndax Abraha gañe na ko rey na ci soldaaram yu bari ñu bari ba pare nag jàpp na ko. ba mu ko jàppee itam nar ko rey Nufayl daf ne ko laa taqtulnii fa inni daliluka bi ardil arab. mu ne ko bu ma rey teeg maa jëfandikoo ndax man xam naa yoon wi te mën naa laa wan yoon wu gaaw woo mën a àggee màkk ci lu gaaw a gaaw. mu ne ko itam sama soldaar yi bari nanu te jàpp nga ma léegi bàyyee naa la sama giir te moo di giir Shahran ak Nahis danañu la jàppale bokk ci say soldaar. kon mu mel ni Nufayl moom itam jébbalu na ndax Abraha daf doon borom kàttan. Abraha daal di koy baal waaye itam mu tëj ko na mu tëjee woon Zu Nafr. Abraha continué na yoonam kon mën nañu wax ne daal moom daal gaynde la lu taxaw ci yoonam rekk mu fàdd waaye nag olof nee na malaaka mu ne am na mu larti. am na ku ñuy wax Ibnul Mu'attib mu nga dëkk Taif bi nga xamante ni yàlla dogal na Nufayl moomu ànd ak ñoom di leen tegtal yoon wi ba ñu àgg Taif. bi ñu àggee Taif keroog de dafa mel ni Abraha fekkul Taif fekku fa góor. waaw fekku fa góor ndax ay buqat la fa fekk. ndax bi ñu ñëwee waa Taif gis mbooloo ma mu am ak kàttan gi mu am ragal nanu ba dañu ko wax ne ko ayyuhal malik innama nahnu abiduk saami'uuna laka muti'uun laysa indana laka xilaaf wa laysa baytuna hada albayt alladi turidu innama turidu albayt alladi bi makka wa naxnu nab'athu man yadulluka alayhi. ñu ne ko yow buur yow Abraha ñun d'accord nañoo nangoo nekk say jaam danañu la déggal danañu la topp fas yéene wu ñu mukk di wuuteeg yow te ñun sax xam nañu ne suñu néeg bii ñuy wax Laata taxulaa jóg yow néeg bala tax a jóg mooy néeg bala ñuy wax alkaabatul musharrafa. mbokk yi foofu ngeen dégg fa kon ne ndeke ni Makka amee kaaba gu ñuy aje noonu la waa Taif amee ñoom itam kaaba gu ñuy aje. kaaba ga nekk Makka moo di baytullahil haram kaaba ga nekk Taif moom la ñuy wax Laata. moo tax Laata doo ko jàppe ne xërëm la boo xam ne daf di nit ñu tabax ko teg déedéet ab néeg la boo xam ne nañuy wëree kaaba ga noonu la ñu ko daan wëre. waa Taif nag ñoo ko daan wër moo nekkoon seen yàlla. moom la yàlla wax ci suuratu najm ne afara aytumul laata wal uzza wa manaata thalithata al uxra. Laata waa Taif jàqoon nañu foog nañu ne moo tax Abraha dugg si ci dëkk ba waaye gannaaw si gi leeralal nañu Abraha ne ko
bul jaawale néeg yi laata taxula woon a jóg kaabatullahi almusharrafa moo la tax a jóg ñun nag lal nañu daal tabarkàlla mbalaanum jàmm fas yéene jëflanteeg yow ci jàmm nangu nañoo nekk say jaam ñoom itam mobilisé wu nañu ànd ak Abraha pour jàppale ko ñu ne ko daneen la boole ku xam yoon wi koo xamante ni dana la guidé ba yóbbu la mag ñu boole ko ku ñuy wax Aba Rigal moom moo ko doon wan yoon wi waaye Aba Rigal mii dafa mel ni loolu jigu ko ndax bi mu àndeek ñoom ba agsi ci benn xur bu ñuy tuddee Muxammis foofa la faatoo moom Aba Rigal jotuta àgg moom foofu la gaañoo ba ñu agsee foofu nag Abraha daal di campé nag daal di taxaw nag ne soldaar yi tekki leen ñu toog tuuti noppalu foofu ci xur woowu fa la ñu toog noppalu fa la ñu suul itam waajuj ñuy wax Aba Rigal Abraha daal di yebal ku ñuy wax Aswad ne ko demal dañ ne Aswad mii ku ñuy wax Maqsuud moo ko jur waaye boo demee ci yeneen téere da nga gis ñu bind Mafsuud waaye ñaar yépp ñëw nañu Aswad ibnu Maqsuud danañ koy wax Aswad ibnu Mafsuud danañu ko wax bu la neexee bil faa'i Aswad moomu la Abraha yebal ne ko demal nga cokkaas waa Màkka te moo di demal nga nangu seen alal këf ko ci doole waaw mu daldi jóg nag ànd ak soldaar su takku ñu daldi dugg Màkka bi ñu duggee Màkka nag ñu daldi fay këf alal ju bari agressé nit ñi dugg ci biir kër yi nangu seeni alal kenn sañu ta wax ñépp ne miik ñu jël ci Abdul Muttalib 20 géléem te mbokk yi na ngeen xam ne booba géléem valeur la ndax benn géléem mooy ci njëgam mooy tolloog oto bi gën a cher ci oto yi mujjee génn ndax géléem booba moom leen daan war di tukki moo gën a miin désert bi tabarkàlla kilifa gu ko yeewul ci sa buntu kër pour yow doona goo dara booba Abdul Muttalib borom barke la amoon na géléem yu bari jël nañ ci moom 200 géléem booba itam moo nekkoon kilifa Quraysh moo doon seen sang nee na boobu giir Quraysh ak giir Kinaana ak giir Hudayl jógoon nañu sax pour jéem a xeex ak Aswad moomu waaye gannaaw si gi xam nañu ne tabarkalla du seen moroom ci wàllu ngànnaay ñu daldi toog ci ndigalu Abdul Muttalib Aswad dellu na ci Abraha indil na ko alal ja loolu noonu la Abraha cokkaasee Màkka booba nag mu nga ca Muxammis Abraha yebalaat ku ñuy wax Xunaata ne ko demal ma ci kilifak Màkka ga maa ngi la fay yónni waaye boo demee nanga ko laaj ne ko ndax dafay waaj pour xeex ak man wala mbalaanum jàmm la lal laaj ko bu fekkente ni daf may dékku pour xareek man baax na danaa dugg si danaa màbb dëkk bi su fekkente ni nag fas yéene wula xeex ak man dafa fas yéene négocier ak man woowal ma ko mu ñëw ñu waxtaan waaye Xunaata moomu ba mu demee wax ne ne ba mu jàkkaarloo ko Abdul Muttalib dafa daanu xëm maanaam li ñuy tuddee daanu gàngri di naññ ni aw yëkk di naññee mel ni aw nag moom Xunaata
ñu ne waaw lu waral loolu kilifa gu toll ni Xunaata Abraha yebal ko mu ñëw jàkkaarloog Abdul Muttalib ba pare daanu mel ni kuy nàññi kom nag ñu ne leeruk yonent bi nekk ci moom bi nekk ci Abdul Muttalib bi Xunaata ne jàkk kanam ga leer gaa ko frappé mu daldi daanu looloo ko xëmloo moom la góor gi wax ne xunaatatun xarra maghshiyan wa xaara xuwaara thawri xiina rana lil wajhi fi ragami wa saajidun fiiluhu lmubyaddu xiina raa nuura annabiyi wa qablan kaana lam yanami qaala assalaamu ala nuuri almuniiri bada yaa abda mutallibin fi dahrika alkarami nee neen Xunaata mbir ma yemul ci moom ndax ñay wa mu waroon nee na ñay wa itam sujjóot na te leeruk yonent bi nekk ci Abdul Muttalib moo tax mu sujjóot te kat ñay wowu sujjóot boobu mu def foofu mësul nekk baaxam mësul nekk habitude ci moom mësta sujjóotal kenn ñay wa lii la wax dafa nuyu leer gi nga xam ne mooy leer xat ci jëwu Abdul Muttalib te moo di leeru rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko assalaamu ala nuuril muniiri maa ngi nuyu leer gi fes lool ci sa jë yow Abdul Muttalib kon yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko yàgg naa waxloo ay mala loolu moo xew ci diggante Xunaata mi nga xamante ni moom la Abraha yebaloon pour seet ba xam ndax waa Makka dañu fas yéene xeex wala dañu fas yéene jàmmoo Abdul Muttalib ne ko man jàmm rekk moo ma tax a jóg fas yéene wu ma mukk di xeex mu ne ko kon Abraha nee na bu ma la fi bàyyi na nga ñëw ngeen waxtaan Abdul Muttalib départ na ànd na ak Xunaata ñu nga jëm ca Muxammis pour war a waxtaan ak Abraha moo tax moom Abdul Muttalib bi mu ñëwee ba fekk Abraha fi mu campé lu jiitu muy àgg ca Abraha comme Abraha kilifa la woon koo xam ne da ngay ñaan ndigal sax pour soo ko gis ndax daraja ji ko yàlla joxoon Abdul Muttalib bi mu ñëwee yëg na ne jàpp nañu Zu Nafr moom nga xamante ni moo njëkkoon na dogalee Abraha te Abraha jàppoon ko tëj ko mu laajte ne waaw du ngeen ma wan ku ñuy wax Zu Nafr ñu ne ko ah kay mu ngi fi waaye dañ ko tëj ci kaso ñu yóbbu ko ba ca kaso ba ñoom ñaar ñu waxtaan Zu Nafr moomu waxtaan ak Abdul Muttalib Abdul Muttalib ne ko waaw loo xam ci kàccoor bi nga xam ne dafa namm toroxal néegu yàlla bi loo ci xam mu ne ko man de kar naa ko waaye xam naa ne borom doole la man nag mënuma la ci jox benn pexe parce que fu mu ne nii sama kàttan yépp jeex na jàpp nanu ma jàpp nañ sama njaboot mu ngi nii dañ maa tëj maa ngi nii dañ maa tëj kon li fi sës yow nga seet yeneen i pexe waaye daal xam naa ne daal mbiram daal yéeme na waaye Zu Nafr mi nee na ko ci biir soldaaru Abraha yi am naa ca benn xarit bu ñuy wax Unays sama xarit la moom nag daanaka moo jiite ñay yi soo demee mën nga waxtaan ak moom ku jege Abraha la dana la bindal ab lettre dana fexe ba dana la recevoir te dana la darajaal moom Unays gannaaw ba nga xamante ni Zu Nafr boole na ko ak Abdul Muttalib moom taxaw na temm pour dimbali Abdul Muttalib Unays jóg na dem ci buntu Abraha fëgg Abraha ubbil ko mu waxtaan ak moom ne ko
hada sayyidu qurayshin bi baabik yasta'dinu alayk wa huwa saaxibu ayri mak mu ne ko kilifa gu màgg moo taxaw ci sa bunt di ñaan ndigal di ñaan audience. kilifa googu nag moo di kilifa mag mooy kilifa Quraysh mooy boroom gëléem yi nga nangu ku baax la ku mën a teral gan la doxandéem yépp moo leen di dimbali di leen leel moo leen di ganale ku wàcc màkk këram ngay wàcc kon nag dama bëgg nga recevoir ko te teral ko ndax kilifa la. Abraha daldi d'accord ak moom bi nga xamante ni yàlla dogal na mu joxe ndigal ne na agsi moom Abdul Muttalib ndeke la daloon Xunaata ca bam ne jàkk Abdul Muttalib la ko daloon ca leeru Sayyiduna Muhammad ndax booba wax ne ne Abdoulaye juddoogul boobu tabaarakalla Abdul Muttalib leer gaa ngi ci moom nee na kaana Abdul Muttalib awsama annaasi wa ajmalahum wa acdamahum falamma ra'aahu Abraha ajallahu wa acdamahu wa akramahu ala an yujlisahu taxta ñu ne Abdul Muttalib ku rafetoon la nit ñépp moo leen dàqoon ci jamonoom ku yanjoon la boroom tëy la woon boo ko xoolee rekk xam ni kii kilifa la yàllaa ko defaloon hëyba defal ko itam waqaar ku ko gis wekk ko moo tax bi ko Abraha gisee rëyal na ko màggal na ko teral na ko te àndut ak sagoom moom Abraha ndax gis na ko sut maqaama lii olof di wax ne nit la muy gëne moroomu nitam bu dee sangu du ko summi kon mbir yi nekkul ci matériel mais mbir yi leneen la lu yàlla di def ci nit. Abraha li muy rëy rëy maqaamam ci zaahir rek la yem maqaama Abdul Muttalib moom zaahir la ak baatin nee na Abraha recevoir na ko rus na sax moom Abraha toog ci lalu buuram jox Abdul Muttalib muy toog ci suuf wala mu jox ko beneen xeetu toogaay beneen xeetu ban bu gën moom bi mu toog moom Abraha mu ne kii daal ñemewuma toog ci sama lalu buur moom muy toog ci feneen foo xamante ni fi ma toog a ko gën mu ne loolu ñemewuma ko mu ne itam ñemewuma bokk ak moom toog ci lalu buur bi ndax su ma ko defee sama njaboot gi danañu wax ni kii kat maag moom a yem mu ne kon nag naa ànd ak moom ñun ñaar ñépp ñu daal di toog ci tapis bi moo tax keroog moom Abraha bi muy recevoir Abdul Muttalib ñoom ñaar ñoo ànd toog ci tapis bi ñoom ñaar ñépp yem ci wàllu zaahir moo tax góor gi wax ne moom Abdul Muttalib bi nga xamante ni recevoir na ko moom Abraha ba ñu waxtaan wa nekk na waxtaan wu yéeme ndax dafa am lu Abraha foogoon ne moo tax Abdul Muttalib jóg te Abdul Muttalib itam leneen na ko tax a jóg ñu ne Abraha amoon na turjumaan nag mooy interprète boo xamante ni comme déggul woon arab moom Abraha su waxee ci langu Éthiopie kële itam traduiral ko mu waxtaan ak waa jooju nga xamante ni
mooy interprète bi mu ne ko waxal ma ko ne ko mu wax aajoom li mu bëgg yépp ma defal ko. Abdul Muttalib ne ko xaajati an yarudda alayya almaliku 200 ba'irin asaabaha lii. mu ne ko sama aajo du dara, nee ko sama 200 gëléem yi mu jël laa bëgg mu delloo ma ko, loolu rek laa soxla. bi ko waaji waxee Abraha nee na daal moom am na daal lu ko metti ndax yaakaaram tas na, moom daal Abdul Muttalib def ko décevoir. mu ne ko man foogoon naa ne soo ma dee laaj danga may wax ci mbiru kaaba gi, ndax man li ma yëkkati mooy ñëw pour toj ci kaaba gi. yow waxuloo ma loolu di ma wax ay mbiru géléem ak valeur bu ñàkk fayda bi ma jël ci yow boobu xoole na boppam li ko yàlla may ci alal. loolu tax moom 200 géléem daanaka valeur bu ñàkk fayda la ci moom Abraha. Abdul Muttalib ne ko mbiru néeg bi du sama mbir, ndax néeg bi dama juddu fekk ko fi. sama maam Ibrahima moo ko tabax, Ismaila jàppale ko, ma fekk ko fi. kon nag ku jóg jëm ca damay xam ne mbir mi du sama mbir. kaaba gi am na beneen boroom boo xam ne dana ko wattul boppam. mu ne ko wa qaala lil bayti rabbun sawfa yaxfaduhu azima qawmika laa abgi siwa naami. mu ne ko néegu yàlla bi de am na boroom bu ko mën a wattu. azima qawmika maanaa yaa azima qawmika, yow kilifa saw nit, yow mi yilif saw nit, yow Abraha yow laay waxal. man samay gëléem ñoo ma tax a jóg, waaye néeg bi am na keneen ku ko mën a wattu. nee na Abraha daal di woo bëkk néeg yi ne leen jox leen ko lim fi amoon ci gëléem yépp ñu jox ko. moo tax góor gi ne wa Abdu Muttalibin laqaahu saailahu jimaalahu wa huwa fi nuurin li badri tami wala tumi wa qaala min bacdi ma awlaahu makrumatan xatatta nafsaka yaa mawlan an ilxarami lawla sa'alta xima baytin bihi sharufat aabaa'uka alghur bayna al-urbi wal-ajami wa qaala lil-bayti rabbun sawfa yaxfaduhu azima qawmika laa abgi siwa naami. ñu ne Abraha bam ko delloo nag giléem ya mu daal di dellu moom Abdul Muttalib Makka. ba mu delloo Makka daal di ñëw nag ba mu ñëwee nag ñu ne amarahum bil xuruji min Makka wa taxarrudi fi shagafi aljibaal wa shicaab taxawufan alayhim min macarrati aljeysh. mu daal di digal nag waa Makka moom Abdul Muttalib ne leen bu kenn yëkkati ngànnaay, bu kenn xeex, yéen ñëpp na ngeen jóg dem ca montagne ya ngeen toog fa bàyyi Abraha ak kaaba geeg borom kaaba gi, ndax kat kii borom kattan la te bu ñu ko dékkoo danañu rey kenn par kenn ba ñu jeex. foofu nag la Abdul Muttalib daal di jóge dem ci buntu kaaba ga taxaw daal di ñaan. mu ngi ànd ak mbooloo mu bari ñu ngay ñaan yàlla di sàkku ci moom ndimbal ci kàccoor bu mag bii di Abraha ak i soldaaram. wante Abraha mu nga ca yoon wa di ñëw. Abdul Muttalib wéeru na ci yàlla di ko ñaan. ab jullit bu jaaxlee dafay ñaan. soo nekkee ci tiis ñaanal, soo dee kilifa jiitul ca ñaan ga, jiitu ca njaboot ya. tabaarakallahu comme ni ko suñu baay bi baax bi daan defee maam Alxaaji Abdu fu tiis masaana ganesee jamono wala mu dëkkmal si mu jiitu ca jàkka ja, njaboot gépp topp ko ñu ñaan. dégg nga ay waak gaaf musiba ba daal di wuññeeku.
loolu moo dal Abdul Muttalib tey gaaf gu rëy ga ñëw mu di Abraha daw na dem na ca Kaaba ga ñaan na yàlla nag wóoru na yàlla ci ne yàlla dana ko may li mu ko ñaan moo tax mu ne bu benn njaboot yëkkati bant ñun ñëpp nañu daw dem ca montagne ya toog yàlla danañu sagal loolu la góor gi wax ne wa aba yad'u ilaha albayti mubtahilan an yamna'a albayta an a'da'ihi al-uthumi raqa kabiran قليلا ثم قال ألا أوبوا لنا الظفر حقا جاء من الحكم فما استدارت هلالا قوم غرتنا إلا لنا الفوز يا ويلا لمجترم mu ne di mu dellu see yéeg na montagne bu ñuy wax Sabir am na ay baat yu mu fa jàpputu nee na itam ba mu wàccee nee na yéen samay mbokk nee na suñu weex-weex bële bu masaana dégg nga wëndeelu mel ni weer loola signe la buy wane ne yàlla danañu defal ndam kon nag na seen xel dal waaye Abraha ba mu départ di ñëw la leen jaaxal mooy seen ñay wa moo yàggal yoon wa ndax ñay wa dafa lànk ci Muxammis ci la bañe ci xur woowu lànk ne du dem ñu dóor ko ñay wi bañ te kat moo doon ñay wa gën a rëy mooy jiitu ñay yépp topp ci ñu dóor ko semi marto ci bopp bi ñay wa bañ ñu jël weñ jam ko ci biir bi ba muy nàcc yëkkati ñay wi bañ suñ ko jëlee jubale ko Yaman ñay wi daw buñ ko jubalee Sham mu nangu buñ ko jubalee Mashriq mu nangu waaye buñ nee Màkka rek mu bañ daldi góor moom daal nangu naa jublu fu ne ba mu des Màkka ndeke boobu am na lu ko yàlla déey moom ñay wi moo di ne bul bokk mukk ci ñi nga xamante ni dañuy jóg pour fexe mabb sama kaaba gi yow ñay wi maa la bind man yàlla te kat gëm nga ma gëm gu wér kon bul bokk ci lii moo tax ñay wa bañ foofu rab xam na fa lu nit xamul rab bi moom xam na ne yàlla moom kaaba gi xam na ni itam yàq kaaba gi crime la boo xamante ni kenn xamul lu mu toll yàlla xamal na ko moo tax lànk na dóor nañ ko marto bañ na jam nañu ko bañ na bu ñu ko jëlee jubale ko Yaman mu nangu buñ ko jubalee Sham mu nangu buñ ko jubalee Mashriq mu nangu waaye Màkka mu bañ ndax jublu Màkka nag jëm ca kaaba ga bàkkaar la ci moom mu bañ moo tax jël neen li ñuy tuddee maxaajin jam ko ci biir bi nanguwul ñu jël li ñuy wax tabrazine espèce marto la ñu dóor ko ci bopp bi nanguwul ñey woowu moom foofu la lankee bañ moo tax góor gi ne mahmuduhu fa abul abbasi kunyatuhu fa fil mughammasi yabal qasda lil xarami foofu la bañe foofu la leen yàlla bettee nag mbugal mu rëy moo di yebal na ay picc yoo xamante ni picc mu ci ne yaa ngi sex ci sa gémmiñ benn xeer képp ci sa ñaari tànk xeer muy ñetti xeer picc mu ne yaa ngeeg ñetti xeer yooyu nag am na ñu ne ci safara lañu ko jële xeer yi nag xeer yu bon lañu yoo xamante ni buñ ko waddalee ñoom picc yi bu dalee ci sa bopp yow nit ki dana bëtt sa bopp bi bëtt gëléem gi nga war wala fas wi wala ñey wi nga war daal di dugg ci biir suuf si dem waaw xeer ya ñam ca dal ñépp dañu dee ndeke xeer bi ànd naag espèce su feebar bu bon boo xam ne ba ko soldaar yi Abraha ya noyyee dafa jur ci ñoom feebar bu bon feebaru ngaana feebar yu bon yoo xamante ni na muy yàqee seen yaram yi ëpp na ñu ne Abraha bokkoon na ci ñi muccoon waaye nag muccoon na ci xeer yi dal ko waaye muccul woon nag ci noyyi feebar ba moo tax bu muy ñibbi keroog yaram wa da doon daggatoo te jékki-jékki rek benn cër wadd jékki-jékki rek nopp bi wadd jékki-jékki benn bët bi tuuru jékki-jékki bëñ yi ruus jékki-jékki rek benn loxo bi dagg ne tappit wadd noonu la feebar bi doon lekkee yaram wi loolu la borom bi subhanahu wa taala di nettali ci suuratul fiil
ne alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil alam yajcal kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababila tarmihim bi xijaratin min sijil fa jacalahum ka asfin maakul. yàlla nee na xanaa yow Muhammad histoire boobu di histoire Abraha ak ñay ya xanaa mosuloo ko dégg kaay ma nettali la ko. ñoom de dañu jógoon doon fexe nu ñu màbbee kaaba gi waaye nag maa sànq seenuk pexe seeni fexe daal maa ko yàq. waaw alam yaj'al kaydahum fi tadlil ndax yàlla nee na wa arsala alayhim tayran ababil man maa yebal ci ñoom ay picc ndiiraan. picc yooyu nag ñoo leen doon sànni ay xeer yooyu nag doon na leen rey di sos ci ñoom ay feebar. ba ñu leen bàyyee daal dañu mel ni daal tool bu ay njéeréer jaar. waaw lekk ko xob ya ba mu jeex nee na boo leen gisee noonu la leen feebar ba def. nee na itam looloo tax yàlla di wax waa Màkka ne leen su ngeen amee sécurité man la. waaw su ngeen xiifulee man la. waaw ndax man maa fexe ba dootu leen xiif moo tax boo demee Màkka lekk rek fa bari. nee na itam maa fexe ba ngeen am sécurité soo fa demee xam ne dëkk bu wóor la. moom la yàlla wax ne li ilaafi quraysh ilaafihim rixlata alchitaai walsayf falyacbudu rabba hada albayt alladi at'amahum min juucin wa aamanahum min xawf. mu mel ni kon waa quraysh daan nañ tukki seen tukki yooyu ñu daan def daan nañu am taraanga ci biti ndax fuñ masaane dem ñu ne ñii kat ñooy garde néegu yàlla ba di leen teral. suñu ñëwee itam ci seen biir dëkk ku leen fa fekk jox leen addiya teral leen. moo tax yàlla ne falyabudu rabba hadal bayt. kon ñoom waa Màkka nag nanu am ngoru jaamu nag borom néeg bi te moo di yàlla alladi at'amahum min juu. yàlla mi nga xam ne ba ngeen xiifee yéen waa Màkka moo leen leel wa amanahum min xawf te itam ba ngeen demee ba tiit ci mbiru Abraha ak yeneen ñi mbir moo leen jox sécurité ba ngeen ñeme. kon tabarakallahu mbokk yi loolu taxoon na giir yépp ragal giir Quraysh. daan nañu wax sax ñoom arab yi naan Quraysh daal ñoom ñoo di ahlullah ñoo di ñoñ yàlla yi ndax yàlla moo leen faral ba nga xamante ni noonu ya jóg neen jëm si ci ñoom yàlla faral na leen xeexle na leen ñoom dañoo toog rek croiser seeni loxo yàlla xeexal leen. kon tabaraka